dal leen jàmm ci penco gi ak rajo Futur Média ni ñu ko di tàmbale woon démb rek borom bi defal ñu ndam équipe bu Sénégal suñu digg ak Cap-Vert ñu ngi ko doon waajal démb mu àndoon nag njàqare lool nag ndax xam ngeen ni dañoo toll ci jamonoy dóor jàll daanu ñibbisi moo waral bi nu amee ndam li ñëpp bëgg ci macha allah yàlla na wéy ci étape prochaine bi muy kon wàllu quart de finale. du ñàkk suñu digg ak Mali wala Guinée équatoriale ñaar ñooñu kenn lañ ciy dajeel incha allah ci jokkoo bi ñu ngi ak Momar Thioune coach la consultant fii ci RFM sëñ Thioune ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay ziar Alaaji Assane. jërëjëf Momar Cheikh Sidi Ba mu ngi ci wala Cheikh Sidi. oui Alaaji Assane. ñu ngi lay ziar bu baax. maa lay delloo ziar. ancien international nga ci wàllu football di coach également. ñu njëkkee ak Momar Thioune ci wàllu njàngat li rek Sénégal Cap-Vert démb ndam li naka nga ko gisee neex na waaye ngay wax wala neex na rek yam ca. jërëjëf Alaaji Assane mbokki auditeurs yi li ñuy njëkk a wax rek neex na la. ndaxte neex na bi moo di que li ñu doon wut ñun moo doon qualifié pour dem quart de finale. kon nag léegi loolu moom neex na ak nu mu mënti ñëwee d'abord ñu dem quart de finale moo doon objectif bi nga xamee ni ñun moom la ñu bëggoon. oui yàlla defal nañu ko alhamdulilah. ci wàllu football nag xam nga bari na trop ay coow yu ciy am mais defe naa moment bi du moment wu coow. jéem a seet ni ñuy joggante ak nu ñuy def ba équipe bi gën a yokk ay performance am. oui defe naa ne loolu moo ëpp solo. waaw mais moo ëpp solo kon nag à partir de ce moment. kontaan nañ ci qualification bi. am na it un léger mieux. lañ daan football ak li ñu football démb wuutee na. maanaam xar kanamu équipe bi changé na. xar kanamu équipe bi changé na. li ñuy ñaan kay mooy ñu gën a jaar foofu ñu teg seen tànk nu ñuy def ba yokk ko. donte que ñu juróom-ñeent la ñu woon ci ay jamono. oui mais nit ki nekk juróom-ñeent rek nga defe ne yow da nga koy romb. waaw juróom-ñeent nag ngay football ak ñoom wala ngay football ki nekk équipe am nekk fukk dafa jafe. oui waaw jafe na lool te Coupe d'Afrique bi parce que ni mu amee ay surprise la it ba léegi dara soppeeku ci kon nag jaaraama Sénégal. dëgg la jërëjëf joueurs yi ak Aliou Cissé. yàlla ñu yàlla defal jàmm ñu gën a continuer. amiin maintenant li gënati parce que souvent aussi ni da ngay xëccu vers li gën a gën li gënati mooy di teel a dugal de dama seetlu ne. waaw ñun parce que équipe ba football moom xam nga boo ko teelee ngàdd rek di nga wàññi bu baax confiance am mais bu dee dafa ànd ak yow ba ca njobaxtan nga soog a dugal nit ñi fekk na boobu ñëpp cardiaque. Assane xam nga football léegi dafa soppeeku. dafa soppeeku ndaxte entraîneur yi ci bari ñoo bokk fu ñu jàngee. équipe bi dañ leen di taxawloo physiquement dañuy am kattan taxaw bu ñu toogee seen buntu camp ku toog buntu këram nag tëj buntu bi. jël sécurité bi ci war yëpp pour nga dugg fa du yomb. loolu la ñuy wax bloc bas. dëgg la bloc bas boobu équipe yi di def moo tax seen buntu camp dañ naan ñoom dañoo gaare camion ci buntu kër gi. boo amul prox ndol boo jaar nag doo dem. oui oui da ngay tegg kenn jéem a jaari ci buntu gannaaw ba wala jéem a wut volontaire boo jaar. loolu moo tax muy metti waaye nag fi mu demee nii Coupe d'Afrique bi wane na ni amatul équipe bu ndaw. ku ci nekk nag booy taxaw dafa ngay taxawaay boo xam ne da nga naan fii kenn du ko yóbbu bàyyi ma. mais il faut ñu gën a liggéey rek song gi de songe parce que jamono yi dóor jàll ñu duma la nga toog moom ci wàllu song gi attaque bi da nga koy gën a travailler nag parce que lu buntu tëju dajjee ngi fi. il faut nga dajji bunt bi te dañuy dolli sant yàlla. ndaxte bi ñuy départ xam suñu joueurs yu bari dañu nekkoon ci affaire Covid bi. kon ñooñu yàlla def na dellu si nañ. Sadio Mané yàlla na yàlla ëpp boppam. amiin yàlla. mu ñëw fekk si waat équipe bi. ndaxte boo ñàkkee Crépin ñàkk Ismaïla Sarr Sadio Mané rek moo fa desoon koo xamee ni. vraiment li mu soxla mi ngi ko doon indi. xanaa Bamba Dieng mi ñëw dem. Bamba Dieng également waaw kon nag léegi li ci des. mooy ne ñaanal Sall wér. ak wér gu yaramam mu ñëw. ñu àndandoo nag. parce que suñu défense baax na suñu góol baax na. waaw maa ngi je touche du bois daal. oui nekk foofu moom gàcce ngalaama. très bien mais nu ñuy def ba dugal ay buts moo problème. Sénégal nag am na benn défaut. boo xamee ni ñun dañ daan yéex a dugg ci match. démb teel na ñoo dugg. oui oui. su Sadio balam boobu dal ci. poto bi bu duggoon kon waxatuñ ko. dëgg la. kon defe naa ni kon Cap-Vert dina jël sax lu ëpp ñaar. waaw. il faut aussi ñëw ci taxawaay bi Sadio Mané am ñu insisté ci parce que vraiment taxawaay patron dëgg la taxawee xam nga bu ci njëlbeen am na ñu ko sikkee woon ne ko yow li ku mel ni Salah di def feneen ak ñeneen meneur de jeu yow war nga ko mun a taxawee parce que am nga xereñ ngeeg yooyu ñu sentiroon ne moteur bi tàngagul woon mais démb ni mu taxawee moom macha allah.
non démb vraiment kenn am te xam nga gaañu na ba pare. dugg ba marqué but soog a nangoo génn. kon am na lu mu doon wut. oui. loolu lu am solo la ku amul fit. amuloo pas-pas bu mat doo def loolu. ak jàmbaar gi ndax muñ ko ngir sa équipe. jàmbaar gi mu woon a démb. gaañu jóg te mu ngi woon ci méthode bi fexe ba dugalal ñu bi maanaam moo ubbi bunt bi démb. kon nag Sadio vraiment gàcce nga alaama. macha allah. lii footballu Sénégal rek du footballu yeneen réew yi. oui. yeneen réew yi mën nañu am benn joueur rek daal di sukkandiku ci moom di jéem a def dara. waaye Sadio am na ci wetam aussi ñoo xame ni xereñ nañu ci football te yàlla am na lu mu leen dégg. oui. nañ fexe rek nekk benn. ñun bu ñu nekkee benn joueurs yi nekk benn supporters yi nekk benn. dirigeants yeeg ñëpp di tirer dans la même direction. oui. mën nañoo indil ndam. jàmm day am. mais nañ fóot xol yi. dans la paix et la concorde nationale parce que équipe nationale day lu am solo. très bien laaj bu mujj bi mooy Mali wala Guinée équatoriale d'abord bu la ci gënal ensuite nan lañ ci war a taxawee buñ ko wekk rek ci waxi dëkkandoog yooyu de gars yi ñoom dañ koy xëcc surtout que dañuy def sax ay wujjuleele ci waxin donc il faut ñun tam ñu ñoddante ko ak ñoom ah. man de su ma sañoon ñu dajee ak Guinée équatoriale. ndax ñaari mbir ba ñett. oui. bi ci njëkk mooy Mali équipe am ay xale la. xale dañuy am kattan. ok. te it Mali yàgg na dem Coupe d'Afrique xam na la fa nekk yëpp. léegi donc soo bëggee jouer ak Mali day jafe parce que daf ñuy def wujj. oui. te nee nañ ku sa wujj di sëlam doo gaaw a set. doo set mook. kon moom loolu ci boppam moo di que Mali daf ñu jël wujj. Mali Guinée ñoo ñëpp. kon nag léegi daal ñooñu lañ ñu fexe ñun teg Mali fële. parce que moom mooy ëpp pas-pas. très bien bu ñu dee daje ak ñun. ñu ñaan daje Guinée équatoriale nag. ñoom gannaaw la ñu organiser woon dañuy ñoo xamee ni yàgguñu trop te gis nga compétition yu mag. ku yàgg a dem ci biir teen bi. teen bi am ndox. su déyul boo amee baag rek di nga mën a duy. dëgg la. kon Guinée équatoriale miinagul bu baax compétition bi donte que am na équipe bu baax. oui. defe naan daal nu mu mënti demee ñun nax Guinée bi comment dire. Guinée équatoriale mooy tane. moo gën a yomb pour ñun que ñu war a daje ak Mali. très bien jërëjëf Momar Thioune. jërëjëf ñu ngi lay gërëm bu baax Thioune di ziar waa Thiès yëpp Cheikh Sidi Ba sa jàngat yow it non seulement yaa ngi woon ci terrain bi bokkul ak Ablaye Diop ci wàllu njàngat ndax njàngat bi ci gën mooy nga xam ko ba noppi wëlbatiku doon coach Sénégal boobaak léegi ñu ngi jàmbat football bu rafet parce que ñun tamit loolu rek la ñuy gis mais démb moom kenn du ne rafetul de wala. waaw démb je pense que am na différence bu rëy par rapport ak ñetti match yu ñu gis si premier tour bi. démb na xam ne Sénégal lan moo nekkoon difficulté mooy teel a dugg si biir match bi démb teel nañu dugg si biir match bi. jël match bi en main diriger mettre en danger équipe cap-verdienne def naa Sénégal noonu la war a tàmbalee ay matcham. donc démb je pense que démb lu ñu wone. ok dal na xel. pour la suite mais nag am na ay defaraat yu ñu ci yu war si équipe bi yoo xam ne war nañ ko defaraat. ay yoo xam ne dañ ko war a jubbanti. am na yenn yoo xam ne tamit ay points positifs yu ñu si gis. comme ay points négatifs points positifs yi ñu jéem ko améliorer. ay points négatifs yi ñu jéem ko éliminer. nga xam ne que beneen yoon du ñu am yenn jafe-jafe yu ñu am comme ci fin de match bi démb contre Cap-Vert. ci defaraat gi ndax comme dañuy demaat ci kanam quart de finale bëgg a dem demi-finale yan la ñu war a defaraat. lu ñu war a defaraat mooy surtout suñu efficacité devant. parce que soo gisee tey jii nii équipe bu mel ni comme Sénégal démb joué na match bi ba mu jeex Sénégal 4 tirs cadrés la am. te dafa naa ni néew na trop. dafa néew boo xam dana nee ni danay dem pour gagner ji Coupe d'Afrique. def naa ni sur efficacité bi offensive bi war nañ ko gën a defaraat. et surtout aussi si solidité défense ba léegi encaissé guñu but. mais am na en certain moment yoo xam ne que dañuy sentir ni équipe bi si gannaaw défense bi dafay xaw a paniqué. et que tey jii loolu waruñu daal suñu gisee joueurs yu nekk si ni biir défense muy si góol bi si Kalidou Koulibaly ak Diallo. war nañ gën a am plus de sérénité. parce que démb soo xoolee ni si fin de match bi ba Tavares duggee. si benn action si benn passe battre na si di défense bi ba Tavares tiim si ni Mendy. Edouard Mendy. te loolu du yoon benn joueur rek mu sonal si ni défense ak centrale bi. défense côté boobu war na si gën a am dëgërlaay. gën si am maîtrise bu xam ne que yenn yi duñu dal. et que tey jii nii. démb joué nañu à 11 contre 9 contre Cap-Vert. ñu dem benn moment boo xam ne que Sénégalais yëpp ñuy doon lox. Sénégalais yëpp tiit nañu ne nii est-ce que Cap-Vert du égaliser sa loolu. waruñu dal war nañ dem benn moment boo xam ne que Cap-Vert waratul gis bal bi. bal bi dafa war a daw si gannaaw bal bi nga xam ne que
foofu dafay nekk en difficulté bal bi suñu tànk su nekkee suñu tànk suñu loxo rek ñun duñu nekk en difficulté dëgg la dañuy maîtriser match bi donc am na maintenant loolu li la ko mën a may mooy nga teel a dugg ci match bi waaye teel a dugal ay but waxuma but de mais ay but parce que boo ko defee kële dina daw sa ginnaaw ba sonn mais bu dee le contraire da ngay sonn évidemment waaw tout à fait je pense que teel a dugal dafa baax ci équipe dafa teel a dugal daf lay gën a mettre en confiance et que tey jii nii suñu teeloon dugal dem def naa ne match bi dina gën a yomba comme nu mu demee démb mais nag liggéey la tey am na benn cas de figure boo xam ne ba léegi dalaguñu ci Coupe d'Afrique bi te loolu il faut ñu jéem ci bàyyi xel mooy Sénégal ba léegi kenn jiitoogu ko war nañ loolu il faut ñu bàyyi ci xel ndax Sénégal tey jii nii suñu amee benn équipe bu nekk suñu kanam boo xam ne jiitu nañu mooy ñu njëkk dugal ndax tey jii nii am nañu ay ressources am nañu ay capacités yoo xam ne am nañu mental boo xam ne mën na tax ñu mën a dem jëli équipe boobu ba gagné ko donc loolu il faut ñu bàyyi ci xel di ko sóoraale ci match yi di ñëw parce que match yoo xam ne que dóor toog la dóor continuer ñu dóor la na toog donc tey jii nii il faut teel a dugal loolu dafa baax ci équipe dafa lay mettre en confiance dafay tax na gën a am confiance pour suite match bi dëgg la naa ni que loolu war nañ ci liggéey war bàyyi ci xel tamit bu baax am na solo pour suite compétition bi maintenant ci mental gi aussi war nañoo benn wàññi critique yi surtout ñi nga xam ne duñu ay expert parce que experts yi moom lu ñuy gën a wax muy gën a baax ensuite wàññi critique dina tax aussi gune yi seen naatable doute bi wàññeeku parce que ragal naa ni boo xoolee statistiques yi xayma yi taxawaay xëy na bu ci gënul rafet ci compétition bi rafet na loolu yow encaissé woo yow kenn jiitoogu la et cetera ci wàllu bërëng bal mais kooku c'est pas rien pourquoi ñuy critiquer autant. ala yasa man dama yàggal wax ni critique ak football. même bu dul football sax ci domaine boo gis àdduna critique dafa ànd ak secteur boobu. donc tey jii nii en tant que sportif de haut niveau. waaw bu fekkee nanguwoo critique jël critique bi yow ci sa biir jël le positif utiliser ko jël le négatif tegee ko foofu. donc ça veut dire que tu n'es pas encore prêt. pour la haute compétition. mental bi des na. donc tey jii nii pour jug ne un homme public il faut na accepter ni que. critique dina am. oui donc tey jii nii ñoom nañuy nekk ci li ñu nekk continuer seen liggéey. seen objectif buñ ci jógee. objectif yi ñëpp xam nañ ko. donc tey jii nii ñoom seen biir nañ jàppoo seen biir nekk benn. dégg leen seen staff technique di wax. dañuy continuer nekk ci yoon bu ñu nekk gis nañu que yoon boobu muy ñiy avancer ñiy jëm kanam. dañuy continuer ci yoon bi di jël critique yi teg ko fale. parce que nit yi kenn mënu leen tere. ñu critiquer. léegi est-ce que am na pour quelqu'un bu am expérience biir équipe wala rawatina tanière bi est-ce que am na pexewu protéger joueurs yi par rapport ak critique yu ñàkk solo yooyu wala bu ñu paree match dañ leen di bàyyi ñu delluwaat ci Facebook beeg internet gi. ah mais c'est surtout là je pense que soo nekkee biir compétition réseaux sociaux yi dana koy wàññi soo ko mënul bàyyi na wàññi ko. parce que si réseaux sociaux yi ne lire yu bëri. parce que tey jii nii je pense que journaux yi eggul Cameroun. donc journaux yi fii la yem sénégalais fii la ñuy waxee. donc ñoom tey jii nii ñoom nañu nekk seen bulle boobu ñu nekk. concentré wu au maximum. wàññi réseaux sociaux yi. te nekk seen biir du waxtaan di rectifier même su dul entraînement ñoom seen biir suñu toogee. dañuy waxtaan équipe joueur moom mel na danay waxtaan ak kii ne beneen yoon lii def nañ erreur bi buñ ko defaat beneen yoon lii nañu war a def ak lee nañu war a def. ñoom nañ concentré wu seen compétition critique ñu bàyyi ko ak staff technique ak fédération bi. ak seen mbokk yu leen jege mais ñoom seen bopp. lu leen intéressé mooy compétition bi nañ concentré wu si loolu ba compétition bi jeex ab leneen lu ñuy wax ji soo ko wax. am na solo ñu jeexale Mali wala Guinée équatoriale Momar Thioune nee na moom Guinée équatoriale ko gënal. waaw maa ngi de passage maa ngi profité di nuyuwaale sama grand ak sama coach Momar Thioune moom mi nga xam ne yoroon na ma nekkee Jaraaf. ok et que tey jii nii man sama gis-gis mooy Sénégal tollu foo xam ne dafay ne ni kii laa bëgg wala kee laa bañ. ku ñëw baax na. parce que tey jii nii ñun suñu objectif mooy dem jëli titre bi. donc képp ñëpp la ñu war a dóor képp ku taxaw suñu kanam rek war nañ la dóor jàll continuer suñu yoon. donc tey jii nii suñu toogee di wax ni que. dama ragal kii laa bëgg ak kii laa bëgg je pense que loolu point de faiblesse la. te Sénégal warul am point de faiblesse je pense que yeneen équipe ñoo war a ragal Sénégal mais pas Sénégal ragal yeneen équipe yi. je pense que tey jii nii nous sommes numéro 1 en Afrique. depuis pratiquement 3 ans. tey jii nii on est l'un des favoris de ce tournoi. donc ku nekk si ni kanam rek war nañu wax ni que mën nañ la dóor
continuer mais nag dem si ak humilité. dem si ak humilité parce que gis nañu Coupe d'Afrique bi lu si xew. donc lu si xew ay surprise yu bëri. équipe yu ndaw yi sonal 8 ñu mag ñi. waaw équipe yoo xam ne que ñoom la ñu waxoon ñooy super favori ba tournoi bi commencé sax toog nañu ñibbi seen dëkk. donc tey jii nii muy Mali muy Guinée équatoriale man aw ma si tànneef. ku ñëw baax na. ñun suñu objectif mooy dem jëli coupe bi donc waruñu tànn kii la ñu bëgg ak kee la ñu war a maytu. très bien dafay tekki ne football aussi lu ci xam-xam gën a lalu waaye ci wet ga it am na benn dose irrationnelle boo xamante ne daal dañ naan logique nag amul ci football parce que sinon kon Algérie du ni teel a ñibbee. waaw El Hadj Assane football moo demee noonu. football danay entraîner semaine bi yëpp préparer sa match nekk en très grande forme di def affaire yu baax entraînement. gis sa compagnon yi sa joueurs yi di def lu baax entraînement na ñëw start jour match bi. def échauffement bu baax tu te sens bien. dem vestiaire dellu si ñëw dugg si biir terrain abi bi ne prip. nay essayer ay gestes muy nay raté. donc football moo demee noonu football. réalité terrain bi la. réalité terrain bi la si loolu moo am solo. mais leneen lu si des yëpp. avant après yooyu yëpp préparation la. am na si solo mais lu si gën a am solo. mooy si biir terrain su abi bi joxe coup d'envoi bi. donc loolu yëpp il faut ñu sóoraale ko. dëgg la mais nag préparation bi avant. def séance semaine bu baax daf si baax trop. ak concentré wu. récupérer bu baax. et puis nay yow si sa biir semaine. li nay toog di def say match. lii laa war a def lee laa war a di xool équipe adverse bi lii mooy qualité am lee mooy défaut am. ba si jour match bi nag ñu seet lan la yàlla di def mais lépp réalité bi si biir terrain bi la. très bien laata ñu lay yeewi Cheikh Sidi mooy wàllu classement am na ñu bari dañ naan waaye lu tax Aliou Cissé deful diw partant bon man mënu ma cee sori mais est-ce que yow fi nga sa position may na la nga mën a wax ni ci wàllu bu keroogee quart de finale yi ngir gën a mën a teel a gàddu mbir yi. diw ak diw daal mënuñoo bañ a bokk ci partant yi surtout ci aji songe yi attaque bi. xam na équipe dañu yàgg wax ni dañu wax duñu changer équipe buy gagné. donc tey jii nii équipe bi joué démb. gis nañ ci satisfaction gis nañ problème yi ñu doon am avant di teel a dugg ci match gis nañu que démb amuñu problème boobu. et que gérer nañu match bi dugg ci ak envie surtout man envie boobu bu ñu amoon ci début de match bi. loolu moo ma ci gën a neex. Pastef danañ ñëw sentir ni que équipe bi dafa am Pastef tey. ñii dañuy ñëw pour gagner pour jaar ci kaw Cap-Vert continuer dem seen yoon. équipe nag c'est un collectif. ñuy dugg 11 yu dugg ñi nekk ci banc bi te démb gis nañu apport bu ñu nekk ci banc bi indi ba ñu duggee. un joueur comme Bamba Dieng ba mu duggee apport bu mu indi. Famara Diédhiou nga xam ne daan woon titulaire démb gis nañu apport bu mu indi ci biir match bi. Pape Gueye gis nañu apport bu mu indi ci biir match bi. Cheikhou Kouyaté premier tour bi il a été nommé l'un des meilleurs Sénégalais ci premier tour bi. malheureusement mu am carton jaune 2 cartons jaunes. démb joué wul. léegi tey jii nag prochain match dina dellu si. dina am solo joué. léegi nag entraîneur bi moom mooy def ay choix am. moom moo xam ni kii laa soxla. Bamba Dieng am na souvent damay dégg ci à distance ñu bari di wax Bamba Dieng partant lu tax du ko dugal ak yooyu yow loolu nga jàpp wala. pour l'instant. man Bamba. xale la. d'accord muy def ay muy def lu baax. muy club am Marseille ak équipe nationale ba mu commencé dugg ba léegi. buñ ko teel a pousse si xare bi. nañ def nànk. gën a am expérience. ñu jëfandikoo ko ak xel daal. voilà ñu jëfandikoo ak xel. parce que tey jii nii mu ngi dugg remplaçant di def lu baax. donc nañu continuer noonu ba si kanam ba mu gën a am expérience ba mu gën a am ba mu gën a jël bouteille. et que magam yi nu mu ànd bokkal équipe ñooñu gunge ko protéger ko. parce que football dafa doy waar. football dafa doy waar donc tey jii nii. je pense que Aliou mu ngi si yoon bu baax. nañ ko jàppale. ñaanal xale yi. jàppale leen pousse leen. am na solo jërëjëf ba li ñu bëgg. ñu am ko après leneen lu ñu wax. nañ ko wax su Coupe d'Afrique. suñu paree ci jongante yi très bien. Cheikh Sidi Ba RFM nga lay gërëmati jërëjëf. maa lay gërëm El Hadj Assane. merci beaucoup Cheikh Sidi Ba coach ancien international de football ñu koy gërëm bu baax Momar Thioune coach également consultant fii ci RFM. ci xarala bi également Ablaye Diop digital gi Yacine Pouy xam naa Ablaye quelques minutes rek ñu daal di jox gars yi kàddu gi ñu daal di bëggee victoire u Sénégal bi di ziar bu baax Mbaye Diouf fii ci kër gi la bokk moom mu ngi fekk baax ca Touba Toul Mbaye Diouf daa ngi football nawetaan Touba Toul Sénégal Cap-Vert am nañu ndam démb di waajal quart de finale yi soit mu nekk suñu digg ak Mali wala Guinée équatoriale ñoom ñaar ku ca dóor Ablaye dee ma gindi de Ablaye waaw ku ca dóor ñun ngay dajeel voilà
nu ngeen ko gisee nu ngeen jàngatee match démb bi 88 628 14 14 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum Alaaji Assane. waaleykum asalaam. Boubacar Diarra Kees. Boubacar ñu ngi lay nuyu bu baax. ñoo ngi lay delloo nuyoo bi. Boubacar xanaa raay nga doon football. waaw man nag supporter naa raay na. ah supporter nga woon. waaw du ma woon joueur mais supporter laa woon. ay ca bisimilah. waaw ñoo ngi jaar ñëpp. di ñaanal sunu jàmbaar yu nga xamante ne ñoom ñoo génn àdduna. amiin yaa rabbi. muy sunu mbokk force de sécurité et de défense. amiin amiin. seen taxawaay ci réew mi seen jom si biir réew mi. kon su fekkee ne dañ ci am ay perte aussi tamit ñoo ngi jaale seen mbokk waaye di jaale Sénégal yëpp ak force de sécurité et de défense yëpp. jërëjëf. di féliciter tamit sunu équipe nationale. ci seen jom ak seen fulla ak seen fayda. ba tey jii seddal nañu xol yëpp. di massaw aussi Sadio Mané ndax jom ak bugg ndamu Sénégal rek moo tax. loolu fekk ko si. dëgg la macha allah jàmbaar dëgg. Alaaji Assane football dafa metti de. ay laay wax fii dafa metti dafa am ay risques. chaque jour moom laa wax fii gars yi critiquer gën a yomb de. gis nga man dugg naa benn match de gala. waaw. non damaa génn ma ne man dootuma critiquer ci jour. parce que man lu ma ci daj la lendemain xëyuma. xoolal loolu rek fekkantuma ñoom ñu nga xamante dañ koy def ba pare di ko def ndax national. sa yaram bépp metti tooy ngay def kay tooy. non lépp luy national dafa metti. armée nationale. gendarmerie nationale. police nationale armée équipe nationale. national moom metti parce que soo koy def da ngay yenu réew mi. sas bee 10. sas bi voilà sas bee 10. waaye nag di remercier aussi le ministre de l'artisanat secteur informel docteur Amadou Ndiaye. si Pastefem ak si liggéeyam bu rafet ci biir kees. waaye nag Alaaji Assane ñun Sénégalais yëpp nañu gëm ne. liggéey rek a wóor. waaye soo liggéeyee gëm na liggéey nga ba noppi. da ngay gëm ne suñu borom mooy joxe ndam. dëgg la. lu mu joxe ak ku mu si mënta doon rek. te nga liggéey rek. même su la ko joxul fekk nga liggéey sa xol day sedd parce que liggéey rek a wóor. merci Boubacar jërëjëf Boubacar Diarra ñu koy gërëm bu baax. Sénégal Cap-Vert ginnaaw ndamal démb li ginnaaw li ñu dëgmal ne quart de finale nu ngeen ko gisee lu ci seen xalaat rapidement ñu baal ñu gàttal rek ndax ñeneen ñi waaleykum salaam. El Hadj. kooku. Oumar Sow la Pouladou. Oumar Athie rapidement s'il te plaît. nga ma sant yàlla julli si nañu rafetlu vraiment liggéey groupe Futurs Médias. jërëjëf wax yàlla moom yéen fay seen waar rawatina si waa des sport maa ngi leen mention spéciale à ñooñ. jërëjëf waay. maa ngi ñaan le PDG Youssou Ndour. na yokku na cere ji na yokku ñeex bi. waaw. wax dëgg yàlla ñu ngi def liggéey bu am solo. jërëjëf. voilà vraiment di féliciter équipe nationale du Sénégal. plus particulièrement le coach. te man démb si heure yi dugg naa si rajo bi di wax Aliou Cissé. vraiment muy tey démb moo nekkoon sax du tàccu am. donc nag encore jàllati nañu am nañu ndam. nañu ñaanal vraiment équipe nationale gën a am ndam. gën a am ndam ba àgg jël vraiment trophée bi. incha allah. vraiment di ñaanal son nekk monsieur le président de la République ak professeur Moussa Baldé ndam bu rëy yàlla bu sedd guy ak El Hadj Mame Boye Diao ndam bu ñu am fii si Pouladou yàlla la yàlla jig vraiment di ñaan son nekk AMS bi ren moom Kolda moo ko moom. ok jërëjëf Omar s'il te plaît del wax ci sujet yi nag waaw xam nga aussi vraiment nag muñee naa ko noonu ca bëgguma dagg kenn ci yéen mais y a un sujet qui est là wàllu AMS association des maires lu ko indi ci football équipe nationale Sénégal yow tamit sam xarit bi 88 628 14 14 waaleykum salaam. maa ngi lay nuyu di féliciter Lions yi. waa kay. dama am benn kii rek bu may wax fii ci Cambérène bi Assane. ndax yi fa nekk dafa commencé indi ay problème guddi gi oto yi fay jaar day indi ay jéye. ay lan la gàllankoor ko ay pax. ay pax la pax yu ñu fa def mooy ci tëj gi Cambérène bii nga xamante ne fa la pont bi ni ñuy defar nekk. tëj gi bi ñu defar foofu El Hadj Assane mën na indi jéye mën na indi problème surtout nag guddi gi. c'est bon allo 88 628 14 14 asalaamaaleykum. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. Guèye ñu ngi lay ziar. sant bi. Sow la Sow Ndar laay wootee. jërëjëf Sow. am kontaan lool tey. alhamdulilah. macha allah rafetlu sa wax. jërëjëf. wax di la bëgg ci seen liggéey. jërëjëf Sow. di la ñaanal jàmm àdduna jàmm allah. amiin ñu bokk lépp waay. leen rafetlu seen liggéey yéen ñëpp yéen bokk groupe Futurs Médias. jërëjëf. waaw yàlla sàppe xol yi. amiin surtout ça yàlla yokk jàmm ji yokk sutura ji. amiin yaa rabbi. football bi moom ñu jàppante rek. boole xol yi boole xalaat yi. dëgg la. boole xale yi nekk benn. am na suñu Sénégal moo ñu ñor. dëgg la.
waaw loolu daal la ñuy wax rek ñu toog seen gannaaw rek c'est important jërëjëf kuy wuti moom ñaanal ko rek dëgg la ñaanal ko rek ndax ndam li bu ñëwee ñun ñëpp Sénégal rek nañuy wax turu Sénégal rek ay yëkkati kontaan nag lool bi ma la amee ba wax ak yow kontaan naa sax ma yàgg lay déglu di la yàgg di leen yàgg suivre yéen ñëpp jërëjëf yàlla yokk sutura yéen ñëpp amiin ñu bokk lépp waaw nuy kilifa gi ba ci bunt bi merci beaucoup leen di bëgg bu baax yàlla loolu daal laa am lu may wax mais alhamdulilah sant nañ la maanaam nuyul ma malal bu baax waaw sa mbokk mi malal moom nangu nañ ko ci waa Ndar jërëjëf jël yàlla yàmm yàgg amiin Sow jërëjëf yàlla yàgg Sow ci boole sutura yi bokk boole xalaat yi amiin yàlla jàmm yàgg merci jërëjëf kay jërëjëf waay yàlla na jàmm yàgg ni mu ko waxee Ablaye jàmmalu jik suñu dara matul wala kay banque ba waaw gaa yaa ngi banque ba waaleykum asalaam ñu ngi lay nuyu sëñ bi Ousmane Dem Port-Gentil Gabon Ousmane ñu ngi lay ziar bu baax waay alhamdulilah macha allah kontaan nga de xanaa bi nga déggee Sénégal gañe na wallahi kontaan naa laaj waaw dooseel waa Gabon yooyu xam nga man Sénégal buy joué fii da ngay foog ne ñun ñoo nekk ci biir terrain bi dëgg la barki yàlla man damay ñàkk ba tooy xepp laa la non sag la boo génnee da ngay jiital dënd xam nga bu ñu gañee waaye te am na sa benn naata kii ku wax sànq mu ne waaw mu am Guinée équatoriale moo ko gën a mu am Mali waaw même man loolu moo ma gënal Guinée équatoriale moo ma gënal téeméeri junni yoon ma am Mali Guinée équatoriale waaw xam nga fii lu si nekk Mali yi dañ fee bëri boo xam ne da ngay bañ ñu kaañoo la man loolu jaw man bu ma lekk nii barke Ousmane da ngay wut maafe bu bari rek dencal leen mais jërëjëf merci Ousmane mais amin waaw ndànk rek football rek la jeu la rek fo la bi nañ ko wàññi bu baax a baax nañ wàññi critique bi xanaa sinon bu critique bu bëree rek pression yi day bëri si ñoom dëgg la nañ wàññi critique bi ñu ñaanal leen rek yàlla wàññi pression jërëjëf dem jërëjëf ñu jaar waa Port-Gentil yëpp nee na moom bëggul Mali gagné ko di ko kaañoo waaw asalaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah ñu ngi lay ziar sëñ bi ñu delloo ziar ayca di wootee Kër Massar naka la tur bi Cissé Kër Massar ñu ngi lay ziar baax waaw ñu delloo ziar baa yéen ci jàmm alhamdulilah waaw alhamdulilah pour dem ci biir mi gaaw rapidement rek damay répété waat li ma doon waxtaan ak sama gars yi dem man bi ma yeewoo njortoon naa ni Sénégal dina am ndam parce que li am solo rek mooy nañu boole xol yi nekk benn dëgg la am na loo xam ne mënul soppeeku fi ñu toll nii tant que kaan bi jeexul liste joueurs yi fa nekk du soppeeku entraîneur bi du soppeeku tant que kaan bi jeexul dëgg la ñu bàyyi autoflagellation bi ak yenn taxawal dëgg la te xam ni jouer Afrique Sénégal cible la dafa dem kaan bi ak plusieurs adversaires ñëpp dañoo teg bët waaw adversaire u première équipe Afrique adversaire u 20e mondial adversaire effectif bi gën a cher condition yi footballé dëgg la équipe booy dajeel yëpp bakkanam yëpp lu muy teg Sénégal du ma gagné dëgg la booy xool match yi ñu joué Guinée ba mu joué Sénégal ba pare anamoo lu mu mujjee dafa mel ne comme si Guinée bu ñuy préparé seen CAN bi yëpp dañuy dem naan CAN bi moom lu ñu ci intérêt mooy gaño Sénégal wala Sénégal ba ñu dóor moo tax ba ñuy joué Sénégal ba ñu pare amatuñu victoire ñëppi nañu dëgg la ana Ghana ana Algérie ana Nigéria 3 victoires la génnee Tunisie génn meilleur troisième éliminé ko xam nga moo tax ñu la ñu jéem a kii rek boole xol yi amuñu leen neex wax dëgg yàlla bu ñu sañoon équipe bi gën a football dëgg la sañoon entraîneur bi def lii ak def lii mais fi mu toll nii li ñu intéressé mooy li ñuy wax ni saa yoo demee di werante ak ay nit mu jékki-jékki mu ñu waaye yéen mosu leen gagné dara loolu lañ ko jéem a fànk loolu kay mooy objectif principal bi waaw loolu la gars yi war a nuñ ca eggee baax na ci wàllu football voilà bu ñu paree nag bu ñu dellusee lu ñuy defar ñu defar ko mu ne ni moom ñun ñëpp nañu booloo rek am na solo yàlla na ko yàlla def jërëjëf Cissé jërëjëf ñuy ziar waa Kër Massar yëpp merci beaucoup ni mu ko waxee Ablaye ñu continuer waaye équipe nationale la ñuy waxtaanee waaw acca dernier auditeur wala yeneen ñaar 88 628 kër gi moom xanaa règlement bi dafay juutu ci diggante bi ci yëguma ko Ablaye yaay dogal léegi baal ñu jël benn ba ñaari auditeur binta dinañu ko may xanaa ak commercial bi dañoo gagné de Ablaye ca li ci kanam wóoratul nañ savouré ba fa mu yem après ñu jublu ci quart de finale yi waaw asalaamualeykum waaleykum salaam sëñ waaw bu mu ne yëkkatiku baat bi ca mu bar nga baal ma Alaaji Assane laa bëggoon waxal yaa ngi en direct Alaaji Assane
waaw sëñ bi. waaw man de dama bëggoon waaw maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. alhamdulilah jërëjëf. di la gërëm ci liggéey bi ngay liggéey ci RFM. jërëjëf. yal na ko yàlla barkeel. amiin yaa rabbi. ma bëggoon wax rek ci ban match bi. ci critique yi ngeen di doon wax nii. waaw. xam nga am na ñoo xam ne tamit dañu yor ay équipe fii ci Sénégal. te vraiment li ñuy critiquer équipe bi dafa metti parce que équipe boo xam ne yow yaa nekk ci kanam ñëpp yow la ñu soxla. oui. mais ñoo xam ne dañu nekk ci ay spécialistes lañu am ci seen rajo bi sax nga xam ne man sama rajo muy muy TFM. plateau Ndeye Fatou boobu. ak Talla Fall boobu ñooñu vraiment li ñuy wax ci équipe bi c'est-à-dire tout est négatif c'est pas possible. C'est pas, tout n'est pas négatif. Talla Fall quand tu l'entends tout est négatif c'est pas négatif. nit ki da ngay wax xëy na sax mën nga wax ne am na ay failles. ñu wax ne nañ ko jéem a corriger mais tout parce que aussi tamit les gens qui ne règlent pas de compte personnel. loolu aussi c'est pas normal. c'est pas négatif hein. am nañu ay jafe-jafe d'accord. xëy na ku nekk ni nga bëggoon mais boo xoolee ci yeneen équipe yi. mais door nañ leen ñibbi nañu te am na ci ñoo xam ne xëy na position bi ñu nekkoon lañ nekk. mais ñu ana ñu ñibbi nañu. waaw mais kon tamit nañu wax ne am nañu ay failles. nañu góorgóorlu jéem ko améliorer mais bu ñu wax ne bu ñu toogee ci plateau bi rek tout est négatif surtout c'est Talla Fall là mais c'est pas normal. faut pas tirer des comptes avec la fédération. ok c'est pas normal. jërëjëf. waaw jërëjëf. ñu ngi lay sant bu baax. 88 628 14 14 Ablaye. ñu yëkkati jotaay gi dellu daal di féliciter équipe nationale football bu Sénégal yëpp Aliou Cissé ki joueur am encadrement bi fédération bi ministère des sports sénégalais yëpp waaw xam ni yëf yi jongante rek la li nu bëgg la ñeneen ñi bëgg yàlla nañ ko yàlla jox ñu yendu ak jàmm.